waxoon daaw wax ko daaw ji moom laay waxaat rek njaareem kenn defu fi dara kenn liggéeyu fi at bu jot ñu génn suñu kër yi di taxawaalu kër yëpp yàqu na kër yëpp yàqu na mi ngi nii kër yëpp yàqu na tasaaroo nanu amatuñuy garab nit ñi tuxu nanu nit ñi sonn nanu at bu jot nag ñun bu ñu amoon fu ñu jëm ba tey dem nanu xoolal kër yi ni ñu mel kenn newatu mbaani faala ngi fi ñëpp a ngi fi waaye bu taree ñu ñëw gaare seeni kat binduñu ba bind suñuy ginaar te amaluñu benn njëriñ waaw benn njëriñ ñu amuñu ko xëy na nag Sonko boog bu ñëwee dina jéem a defar dara waaw. Ibrahima Diallo infirmier en retraite maay sous-délégué de quartier Cheikh Anta bi waaw ndax situation bi nii ngeen ko gisee mun naa ne waxaat la te ñun waa koñ bi wax dëgg yàlla fu ñuy war a jooytu nañ ko sonn nañu suñu kër yi mbedd yi sama mbedd kër gi ngeen koy xool ba ngay dem lycée ba ngay dem sapeur ñi ay nit a toxu fi mu ne da ngay defa nekk borom kër gi tabax kër gu toll nii mënoo am sax ku ko luye ndax koo wax mu ne ndox ma te ndox itam ñëpp kenn mënut a dëkk ak safara mënoo dëkk ak ndox soo ko dee seet ba di ko seet sax ndox gën a bon safara ndax safara mun nga ne boo ma xëppee si woo mu fay ndox mi nag looy xëpp boo dooleem ndox mu gën a amaat ndox te ñun wutuñu soxla wutuñu dara di ko ñu seet si di ñu jox ay juróomi ju nekk fukki ju nekk ñaar fukki junni kooku du dara xiifuñu maruñu ñu ngi lekk ñu ngi sant yàlla li ñu bëgg mooy ku ñu taxaw si suñu dëkkuwaay yi sonn nañu ndax waxuma la sax problème mu ndox mi ni mu taxawee si dëkk bi mais c'est un problème de santé publique su guddee yooyu mbedd mi mënoo fee jaar biir kër yi mënoo fee jaar dañoo tekki moustiquaire pompe def lu nekk taal cuuraay lu nekk dañ koy def te duñ teqee ak yooyu kii itam bu dul dara itam ay nit lañu ñu ngi fay suñuy droit waa amul waralef boo xam ne warante nañ ko ak état bi wala dara li ñu bugg daal mooy sonn nañu dimbale leen te yàlla tax wante nekk si bureau yi di signé gi yëgi oto di jaar fii ak nangam yooyu yëpp amul benn solo. suñ koñ bi métti na métti nga xam ne suñ ko waxee ak suñ ko waxut kenn ku ne war nga àgg sa xool mi ndox amatuñ garabu niimaa bu baax amatuñ yoon bu baax bu nawetee nii bu ñuy dem ñi dëkk fii lañ war a jël oto dem nii ci tali bi déedéet dañuy jéggi raay bi dem ba tali kër yéeli te route nationale bi nekk fii mënuñu fee jaar ak ndox loolu moom ku ñu si jàppale ñu jël bañ ko dalee wax nag yàgg na ku ñëw ndaxee mbaay rek nga ñuy wax moo tax dañuy dem ba sonn ci wax ci dañuy dem ba boo ñu wooy sax duñ la wuyu lii nag lancement la rek filmé bi ñëwagul. lii fi suñ sous-délégué bi wax moo fi am ñun koñ bi depuis 3 ans ci gannaaw ba léegi depuis septembre bi ñu ndox bi génne woon 5 septembre ba léegi chaque année dañuy am problème am na ñoo xam ne ba léegi mënaguñoo ñëwaat rejoindre seen i kër am na ñoo xam ne bii ba tey ñu ngi ci am ay jafe-jafe ñii ndox mi indi na fi ay ñoo xam ne bii sax ay seen i doom ci la labe te inondation bee ko indi woon ndox mi indi na fi ñoo xam ne seen doom ci la siburoo ba faatu inondation bee ko fi ñu dimbale ñu te yàlla tax ba ndox mi jóge feek jàmm. ñetti atu yàlla muy fay lu yaas si koo xam ne ba nga juddoo mu soo fay lu yaas xam nga loolu metti na suñu dëkkandoo yi yëpp génn seeni kër waaw ay mag yi jëmm bu nawetee rek nga génn sa kër dem sa yoon waaw xam nga loolu neexul ñu bëgg ngeen dimbali ñu ndox mi sonal nañu yooyaa ngi ñuy bëgg a rey dangay takk mystique di jënd ay pompe yu seer bay bëgg a dee dara la dul faj waaw ñu bëgg ngeen jàppale ngeen gouvernement bu bees bii ngeen def si ñun dañoo sonn jigéen ñi sonn nañu góor ñi sonn nañu lu waay am def na ko si kër gi lu waay am rek def nga ko si sa kër du la jëriñ dara bu nawet ba ñëwee mu mel defoo fa dara xam nga ay millions nga koy def si sa kër te bu nawet ñëwee nga génn loolu yàq boobu xam nga ni kenn bëggu ko ñu bëggoon na ngeen dimbali ñu te yàlla tax. man la Souleymane Diallo dëkk Route de Bambey si ginnaaw làmb ji. maa jàpp ne mënuñu am suñu jàngoor nga bëgg ñu ko fajal te ñun booy wootee waxtaan pour ñuy fay jàngoro bi yow doo ñu si boole parce que ñu toogoon si waxtaan ba mais ñooñu bi ndox mi tàmbalee génnee nit ñi mais kenn gisoon si mbedd mi kon ñi nga xam ne nii sa waay ñun mënuñoo dëkk si koñ bi wala dëkk njaareem parce que fi may wax ak yow nii man du ma wax lu ma wóorul man damay sol sama daal dem Darou Ndaw sol sama daal dem Grand Diourbel sol sama daal kër gu mag fépp foo xam ne ndox amoon na fa daawali ndox maa nga fa te damaa jàpp ne lépp lu ñu mun di wax rek prévention moom moo gën si lépp da ngay waajal balaa ndox mee ñëw mais ñu préfet gisuñu ko sax maa Xaadim mii dem nañ préfet ñetti yoon mënuñu ko gis borom dëkk bi moom wax may waxam moom parce que moom damaa jàpp ne moom cër bi yaram bee fi nekk nii rek mais moom nekkul fi sérieusement man loolu laa jàpp moom voilà parce que ab dëkk tamit day am kilifa
am ko kilifa si côté bi am ko kilifa mais saa bu weesoo ab gouverneur bi nga xam ne moom dinañu may sax tuuti si temps am sax ñu waxtaan ak moom mais man gisuma keneen te gouverneur sax man may fekk ko tamit moom may ma tamit si temps am ma waxtaan ak moom mais gouverneur du borom dëkk bi fii dëkk bi dafa am préfet dafa am un maire ñun maire musu ko gis musuñu ko fee gis préfet bi tamit préfet bu bees la mais fexe dañ koo gis dem à 3 reprises pour gis ko au moins sax waxtaan see moom mais gisuñu ko léegi naa sapeur bi non sax bu ñëwee dafa chargé ñu wax man nag une fois je l'ai eu au téléphone wax naa ko tamit si affaire élection yi jot naa ko téléphone wax naa ko ne ko ñëw ne si ñetti yoon maa Xaadim Seck parce que dañoo demoon seeti sapeur leen naa sapeur bi waxtaanu moom parce que dañoo si ay gàllankoor xam mi ngi bëgg a yàgg te damay jàpp ne tamit ñàkk a yëg ni mënut a weesu loolu nit ñi nag situation bu délétère mu mel ni si rien ne s'est passé. mu toll tey jii ci pratiquement 3 ans ñenn ñi nee nañ ñenn ñi bëri ñoo ko tudd tey bu ñu dem calculer am na ñaata kër ba léegi yoo xamante ni jël soxla. non mën na fanweer même ñu gisoo sax mbooloo mi sax sakkandoo parce que sa waay waa koñ bi dëkkatuñ fi koñ bi fii ruq bi kenn nekkatu fi du passoire kenn jaaratu fi parce que danger gi fi nekk ñun ñi fi dëkk sax ñun moom dañoo tayli suñu bakkan parce que su ma leen nee rek ñun suñu santé fi mu nekk dafa fragile ndox moo xam ne ni ça fait 3 à 4 ans ñu koy noyyi yooyi est-ce que la insécurité bi ndox mi lu ne mën na see nekk ñun ñi fi nekk ni dañoo ñàkk pexe nañ def mais ñun xoolal bu ñu amoon pexe dem nañ ñoom ñi dem tamit sax xam naa ne tamit amuñu pexe sax mais tamit dañoo wut fu ñu wéeru yi rek parce que xam nga ne réew mi metti na luwaas metti na kon ñi fi toog waaw vraiment dañoo ñàkk pexe dañuy yëgluwaat rek te tam bu ñu fàtte damaa jàpp ne moment bii ñu nekk nii fin avril bii damaa jàpp te waroon nañoo mën a gis ñu yore réew ñi nga xam ñoom lañ dénk réew mi muy la municipalité le conseil départemental wala le préfet wala service technique yi nga xam ne est-ce que comme ay hydraulique ONAS au moins ñu gis leen kat suñu xeex sax mën a daal parce que doon am si at yee pass mais ren dañ leen gisul gisuñu kenn canalisation yaa ngi nii na meloon la mais dafa gën a kii il faut que ñu changer de paradigme changer ay nit changer ay taxawaay parce que ñu jàppoo ne ñoom buñ leen amee lu ñu leen dénk ba buñ leen wóolu am leen au moins ñu war ñoo mën a soulager parce que même boo ñu defalul tamit sax nga ñu masta mais ñun amuñu masta lu ñuy def dañoo recenser ñu sa ay non moom comme ni ko Olivier waxee sànq rek ñu on n'a pas besoin d'argent ñun kenn ko yàlla may na vraiment même bu def ceeb keccax nga am ko sa biir kër ñun soxla gu ñu koy yuy jox chaque année 200 000 francs on nous a remis cette année 200 000 francs une partie nag laa la wax de parce que recenser ni ko neex la ko recenser rek ku ko neex la biir ku ko neex la bindul mu ngi dañoo dem ba bëgg sax di plaindre si paa bi naan ko dox bindoo ki doon bind sax xoolal xamul sax fu paa bi dëkk bi ñëwee di wax ak moom dafa ma ne man xaw ma ko chef de quartier parce que man préfet yónni wu ma monsieur ab organisation ni ñoo ma yónni nañ ma defal enquête bi yow ni ngay mën a ñëw si ab koñ bëgg enquête waa koñ ba te demoo sa borom koñ ba. ministre bi nga xamante ne bii actuel moom moo nekk ci actuel gouvernement bu bees bi muy Balla Moussa Fofana kooku sunu doomu njaareem la di doomu dëkk bi li tax ñuy def lii alerte la. ñun actuellement wax naa ko gars yi léegi ma ne leen ministre bi fi nekk wala ñu ne gouvernement bi fi nekk ñëw bees teguñu leen pression na leer ñaxtuwuñu dañuy yëglu parce que nit mënoo koo dénk installé wu nga bëgg ko teg pression déedéet doxewuñ noonu ñun mais dañuy alerter te it wax dëgg yàlla dañuy bañ ñu fàtte ñu ndax Diourbel dañ ñoo yàgg a nax ministre yi fi mos a nekk yëpp amuñu fulla ak fayda bu ñu demee war a plaider Diourbel duñu ko def ñoom ñëpp ñu nekkoon Diourbel amuñu fulla ak fayda bu ñu toogee conseil des ministres li ñu war a wax wala li ñu war a def duñ ko def kon loolu dalal nañu dañuy bañ mu dalaat ñu ñuy interpeller le ministre Moussa Fofana di ko wax ne ko nañu jàppale moom la ñu dénk lépp lu jëm ci li ñuy ñaxtu moom la ñu ko dénk nañu dimbale na ñëw ci site bi xool ko xam li fi war mu jàppale ñu ci loolu rek la ñuy ñaan li fi nekk ñëpp waxandoo nañ ko du ma ci jaaraat répétition la depuis 2021 nit ñaa ngi génn seen i kër nit dee na fi ci ndox mi fii inondation yi doomam lam na fi dee loolu lu am la du ay wax feebar bi moom waxatuñ ko ñi génn seen i kër ñi ci sama gannaaw ñëpp xaaj bi génn nañ seen i kër am na ñoo xam ne 4 mois la ñu dëkk seen kër dem seen yoon def nañ fi dépense ay millions fii yow xam nga ci dara ñëw ci njëkk état bi association bi fii ak bonne volonté yi nekk ci koñ bi ñëw njëkk état bi ci liggéey bi fii depuis boobu ba léegi état defu fi ñaar fukk ndax defu fi ñaar fukk soo déggee ma wax la problème pompe sax dañ koy am pompe dañ koy am kon situation bii fi nekk tey actuelle xam nañ ne jemp na ñoom ñu ngi doog a installé wu li fi des mooy solution boo xamante ni provisoirement lay nekk mooy soulager population bi andi fi ay électropompe rapidement ndox baa ngi nii ngay seen maintenant war nañu mën a installé wu moment bi ñu toll nii andi fi ay pompe bassin ba pompe fii parce que jàkka jaagi nii 3 mois lañ fi julli tëj ko bu ñu paree nañ dem site boobu daaw bi fi ministre de l'intérieur ñëwee dañ ko nëbb site bii yóbbu ko fee ci àll ba ma ne ko nañ dem fii Antoine Diome ñu bërëx xeexu andi wuñ ko sax fii
kon ay tappale kese lañ nekkoon ak état bi fi nekkoon ci ndox bi xaw ma leneen nag mais tappale lañ fi nekk. Diourbel amut dara luñ fi song ci état bi fi nekkoon ci sànce mu yegg amut ku ko xam wax ma tali yi yeggut stade bi yeggut hôtel baa ngi nii yeggut dara yeggu fi état bi fi nekkoon yeggalewut dara ci dëkk bi loolu nañ ko ñeme muy dëgg tamit man sosaluma kenn li may wax ay fee la kon li fi nekk mooy ñii fi ñëw nañu bañ a naxanteeg ñun te it dootuñu nangul li état bi fi jógee liñ fi dund 12 ans yi dootuñu ko nangul benn état képp ku fi nekk dañ la may battement nga liggéey parce que vraiment ku gis vote bi ni mu déroulé ni mu demee xam ne nit ñi dañoo sanctionné ñooñu kon ñooñu waxatuñ seen i wax kuñ fi jëlee bu baaxoon duñ ko fi jëlee buñ jàppee ne ñee fi gën ñu ànd leen fi nañ ñu jàppale ci suñu ay yitte yi weesut lii mooy fexe ba cadre de vie bi normal nit ñi dund bu mucc ayib loo ko wax waxit lekk ak naan yow bu amul foo dëkk nooy lekk ak naan